تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت والأمر غير مريج. رحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. maa ngi nuyu mboolem ku fi teew asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nuyu borom xam-xam yi, nuyu asatise yi, nuyu ñi nga xam ne ñooy kilifa yi aada yi, waaye nuyu ruuxu sayidi wa xabibina wa cheikhina cheikh Nuuru Ba arrajulu alladi أحرقت نار الشوق والعشق قلبه فتلاشى في حضرة الله تبارك وتعالى ونال مراتبا عالية وتجسد نورا في حياته فأفاد واستفاد منه رجالا ونساء كبارا وصغارا فجزا الله الخير. هذا الرجل الكبير، هذا الرجل الأخلاقي الكبير الإنساني الجليل، رجل عابد لربه ورجل يعرف المعاملة في الله بالله لله فجزاه الله خيرا وبارك في أولاده وبارك في أصحابه وبارك فينا جميعا ببركته بجاه النبي صلى الله عليه وسلم. kon maa ngi nuyu ruuxu bu tedd boobu, maa ngi nuyu ku màgg kooku góor googu nga xam ne naar la tuddoon waaye safaraayu liggéey safaraayu ishku moo lakk xol ba mu seey ci pee bi yàlla bi tabaraka wa taala amee fa nag daraja yu kawe yoo xam ne ñëw jëmm fii nekk leer koo xam ne leeral na ko xam leeral na Sénégal. yàlla yàlla yëkkati darajaay Cheikh Nuuru Ba. may nuyu xalifaam Cheikh Njool Nuuru Ba muy Seydi Idriss ak rakkam bu baax bi di Seydi Daoud ak seen rakk yëpp. du ma fàtte borom daara ji Cheikh Mouhamed Bachir waaye maam Abdou porte parole suma turandoo baay di Cheikh Hassan Ba ak seen mboolem rakk. xaqiqatan ñun kaddu gi ñu jël fii kaddu boo xam ne rek ñëw wéttali suñuy mbokk ci yàlla tabaraka wa taala waaye ngoon gi sëriñ bi daf ko séddoon gan yi, daf ko séddoon soppe yi. guddi gi mu jagleel ñu ko ne ñun ñooy wéttalanteeg mbokki taalibe yi ñu dund ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba fajar jot. kala aadati rek ñoom moom leen def pour rafetal kóllëre googu. waaye li ma bëgg a wax mooy ne alhamdulillahi rabbil alamin. mbir su fekkee da ngaa fekkee bidaaya bi ba waxtu wi nii nga gis yàlla nga koy yokk alhamdulilah yàlla mu ngi yokk. tey ku foogoon ne Cheikh Nuuru Ba su génnee àddina jeex na yow da ngaa xamul yàlla ak gaayam yi. yàlla lan ko kóllëranteeg moom dëggal sa kóllëranteeg moom mu dundal la ci dundam gi nga xam ne du jeex mukk mooy wa rafa'naa laka zikraka bi mu wax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa tur dinaa ko yëkkati tur boobu nag képp ku yëkkati sa xol ak sa lépp jébbal ko yàlla tabaaraka wa taala foofu yàlla gën a la yëkkati. moo tax alhamdulilahi rabbil alamin dem na waaye tey la fi mbootam gën a des, dem na waaye tey la fi mayam gën a des. te ku ñëw ci jotaay bi di nga xam loolu ne jotaay bi ni mu daan mel gën naa rafet gannaawam. kon loolu dalal na suñ xel ne ëllëg dina gën a baax, ëllëg dina gën a taaru. di wax rek mbokki taalibe yi na ngeen xam ne mbooti yàlla fu mu ko def du ko fa jëlee mukk. bu fekk seen ñooñ soppiwul inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. saalixiina yi ñoom ñooy jur saalixiina yi loolu la bàyyi wax lu may lu gaar di am
gaar nag mën naa am doom bu jaarut yooni bàyyam amaana du doon nu mbóot waaye su fekkee ne doom la daan bàyyam daan nekk mu ngi ci lan la Cheikh Nourou Ba doon nekkee jàng-jàngale firi alquran julli wadifa yar jaamu yàlla yi jokk mbokk wax lu baax def lu baax njabootam gi alhamdulilahi rabbil alamin ci loolu leen nekk kon moo tax mbóot mi nga xam ne moo fi nekkoon fi dañ mu ko gannaaw bu bàyyi génne àddina imam Hassan Cissé radiallahu anhu mu ne dafa am benn góor boo xam ne xariti bàyyi la woon ci Cheikh Xaadir yi la bokk daf na ko Hassan maa ngi lay wax na la lañ daan def ci sa kanami maam ci dëkkam ba fekk mu yaa ngi ko fay gis rek mbóot ma du taxu mukk moom bu ko daan nekk def naan alhamdulilahi bàyyi bu fekkoon ne weeru dee kenn moo fa doon tere alxuraan léegi ci Medina bët bu set ay téeméeri ñoo fay tere alxuraan alhamdulilahi rabbil alamin ci daara yi nga xam ne ñoo fa nekk kon mbóot maan fa kon nag li daan Cheikh Nourou nekkee woon fekk njaboot gi ñu ngi ci mbóot mi du fi bàyyi ko mukk te gannaaw mooy ëpp doole fuuf nag dëgg rek kanamam ndax wali yàlla bu yàlla nangul ya ni ñi tasarufee ci aalamul naasut gannaaw bi mu fàddoo moo ëpp doole di jamono ji nga xamee ne mu ngi dund dafay mel ni ki nawet fekk mu ngi taw doo am gerte doo am mbokk doo am dara waaye boo xamee ne tawatut su boobaa jaajaay yi ci la ñuy kontaan ak saw-saw yi waaw kon nag jaajaay yi ak saw-saw yi nga xam ne nag ak dem-dem yi nga xam ne ñoo ko la ràññee Cheikh Nourou haniyaan lakum waaye na pas-pas bi wér na gëm-gëm gi wér na dëggal gi wér ngeen gis ne ñi fi nekk ñoom ñooy Cheikh Nourou moom mooy ñoom jugee wu fi te du fi jugee mukk loolu moom mooy jëriñ doomu aadama waaye damaa doon buy xool yeneen bët rek souvent sikk dafay ñëw ci xolam te sikk nag maa ngi ko tuddee corona bi nga xam ne mooy rey dégg nga sayroog taalibe ci yàlla tabaaraka wa taala moo koy xañ njëriñ gi nga xam ne moom la war a am ci paix bi yàlla bi tabaaraka wa taala kon yàlla ñu yàlla may xol boo xam ne saadiq lay doon xol boo xam ne dafay dëggal xol boo xam ne dafay dëggu xol boo xam ne dafay fees dell ak mbëggeel waaye tamit ak kóllëre yàlla ñu yàlla defal loolu li ci des nag ñu ngi nuyu bu baax Cheikh Ndiol Nourou ku baax la malaamiti yu la man wóor na ma ne bàyyam gërëm na ko ndax Thierno bu seedeel na ma loolu ci moom foo ko gis nag nit ku effacé wu la ñooñu nag ñoo gën a garaaw ci wàllu yàlla woy oyof mbubb yooyu nga xam ne boo leen gisee ci seen jëmm yi amaan na jëmm ja yiir la ba nga foog ne amul lu nekk ci ñoom te fekk buñ joxeñee yàlla joxeñ buñ xoolee yàlla xool buñ xelaatee sax yàlla def te wóor na ma ne ci ñooñu la bokk kon yàlla yàggal toogaayam fi te yàlla wéral ko di jaay Moustapha sallallahu alayhi wa sallam yàlla dëppale njaboot gi ñoom ñëpp ñu ànd nekk benn maa ngi nuyu jaraafam bi nga xam ne moo nekk ci wetam nekk Haarunaam di Thierno Daoud ñaan yàlla ñoom ñëpp yàlla defal leen tawfiq ci barke Cheikh Hassan bi nga xam ne moom la Cheikh Nourou dañ la joxoon léppam même bu toog buñ ñëwaan fii ñu leen fi takk njaboot yi Cheikh Ibrahima ngi ñëw ba ñëwee daf leen wax ne leen man de xaw ma leen kii laa xam mooy ne moom mooy sama sëriñ moom nag xam na sëriñ bi wasalaamaaleykum loolu la daan wax kon dëgg googu nga xam ne moom la amoon nga xam ne amul iltifaat moom Thierno Nourou Ba maa ngi ñaan loolu yàlla na ko yàlla gën a saxal da nga de ci yéen kon fa ilal amaam incha allahu yàlla dina leen gën a dimbale maa ngi nuyu nag monsieur le maire bi di Moulay Gueye foog naa ne juróom benn at wala juróom-ñaari at ñu ngi fiy dajee at bu jot nga ñëw ci kanami sëriñ bi gërëm la bu baax a baax ñu fekkee ko dala daan ñaanal bëru daan sax lu daan tudd ay nit waaye sa tur dina ko daan watal lu ëpp ñeenti yoon ba juróomi yoon ñaanal la bu baax wax sa taxawaay dégg nga ci moom ñu ngi lay ñaanal yàlla defal la tawfiq nit ku lëre leen nit ku baax nga nit ku jàpp kër gi nga fii nag ku ko jàpp rek ñu nga jàpp boo ma xamee boo ma xamut sama ñaan mu ngi ñëw ci yow ndax fii da nga barab la boo xam ne ci suñu barab bi la ku ko laal nga ñu ku ko teral nga ñu ku ko yëkkati nga te ku ko yëkkati tamit yëkkati nga Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu xadara Cheikh Ibrahima dafay tiitaroo place bii nii moo tax nag jàppal na nag képp kuy taalibe Baay rek amee na la njukkal ci fonk nga fonk kër Thierno Nourou dégg nga baax noonu lay nuyoo soxna su baax si nga xam ne moom it doom la ci kër gi di soxna Astu Ba maamam fonkoon ko lool
mu yàgg def teranga ci bés bi nii di ko def ba léegi ñu ngi ñaan yàlla na yàlla yokk ko ci zahir ak ci baatin ak mboolem maire yi fi nekk yëpp ñun ñëpp dégg leen seen kàddu yu rafet ñoom ñëpp yàlla na yàlla defal leen tawfiq nuyu nag ba léegi borom xam-xam yi ma fi fekk Cheikh Aqibou Niass ngi nii nga xam ne doomi pays bi la borom daara la buy jàngale alquran di jàngale xam-xam sampu barabam alhamdulilah rabbil alamin muy sañ ci sëñ Aqibou nga xam ne moom ngay njëkk a jot soo paree ñëw ci sama sañ ci ba Daaru Miraaya moom it mu ngi teew fii nii ñu ngi koy nuyu bu baax a baax maa ngi nuyu suñ mbokk yu fi nekk yëpp ndax maa ngi gis waa Sàgge yi Cheikh Habib Sow maa ngi koy gis Cheikh Malick sama xarit nga xam ne daf maa bëgg te yàlla tax ñëw na ba ca kër ga fësal loolu suñ diggante ñoom ñëpp gis naa leen te xam naa leen tamit ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant ci seen teewaay yal na yàlla fay leen yal na yàlla yokku leen waahiran wa baatinan te Hasan maa ngi lay gërëm bu baax ci billet Fass bi ma jox gën ji barab bu may dem moom mooy Fass te fan yii yàlla xam ne damay wax ne damaa namm Cheikh Tidiane radiyallahu anhu bii nag mooy ñaareelu billet buñ ma proposé waaye billet ma gënal bële du ma ko jël bii laay jël boobaag léegi wallaahi yàlla xam na ko ndax bii moom dégloo bii moom ma kontaan loo daf maa fekk ci tooli Cheikh Hasan Dem radiyallahu anhu ñu ne ma jaaraama boobu nag moom ma gënal moo mën a am kon fa jazakumullahu xeyran yàlla na yàlla yokku leen ñaari li may tëjee nag mooy lu ñëpp wax ñaan yàlla ci réew mi jàmm gis nga suñ buñ mënee toog fii di gàmm ñëpp xam nañ loolu jàmm moo am tey fii bu yëngatu woon tuuti rek yaakaar naa mbooloo mi tas na ku nekk yaa ngi seet noo laqee sa bakkan bi nafsi moom ñàkk jàmm moo ci gaaw loolu ñu wax ne àllaaxira kenn tal sa bopp nafsi sama bopp mooy bu jàmm amul nit dootul tal sax ndeyam ak bàyyam dootul tal dëgg doomu moo tax nag neen ñaan yàlla jàmm ci réew mi démb wax naa ko ci gàmmu gi ma fanaan nee naa ku mën a doon bu fekkee ne yow am nga mbër moo àndal ne moom nga bëgg mu toog ci réew mi ñaanal yàlla mu toog ci jàmm dangaa bëgg ñu fi nekk jugee ñaan leen ñu jugee fi ci jàmm ndax ku yor réew mi te amoo jàmm doo ko fi yor bala nga naan ne am ne fa moo tax ñaan jàmm ku nekk la war fi ne ab sëriñ buy ñaan jàmm sax ñu ne état bi la ànd ak réew mi fi nekk ni dafa naqari man daal xaw ma lan la koo xam ne politique mosoo wax politique mosoo wax na kii laa faral mosoo wax na kii laa ànd ak waaye boo ne yàlla def ci réew mi jàmm ñu ne gis nga ñii dañ leen a jox xaalis ñii dañ leen a jox xaalis billaay réew mi dafa naqari waaw dinaa ñaan jàmm waaye non dafa am fikra yoo xam ne nañ ko génnee ci bopp yi nañ ko génnee ci bopp yi jàmm ñëpp a ko war a ñaan amul kenn ku warta ñaan déggale jàmm gis nga nit ku baax buñ ne réew mi day tàkk gaaw nga ñaan ko fatiha benn yoon ak ñetti salaatul fatiha wala benn salaatul fatiha nga ñaan yàlla bu réew mi tàkk ndax réew mi bu tàkkee du fa bàyyi sa mbubb du fa bàyyi sa yaram bi dina la taalaale yow nga dem kon réew mi ngeen ñaan yàlla def fi jàmm na ñëpp ñaan kuy opposition ñaanal ku nekk ci pouvoir da nga ne ñaanal ku nekk la ñaanal mbërëm mu jot ko ci jàmm laamin bu ci yàlla nangu nag loolu la yàlla di def waaye réew mi tàkk moom wax dëgg yàlla du intérêt kenn du intérêt na ñooñ daara ji du intérêt ñooñ politique yàlla ñu yàlla defal jàmm suñu réew mii yàlla ñu yàlla defal jàmm suñu réew mii am na benn taalibe Mawlaay Seydi Ahmed Tijaani radiyallahu anhu Seydi Xasan yi ci borom xam-xam yi la bokkoon muy Seydi Ahmed al Bannaani aalim bu mag la Cheikh Tidiane bu nekkaan ci xar-xar sax da koy oolu mu ñëw di ko laaj na ko masala sàngam lu ci foqaawa yi wax muy waxtaan ak moom ba Cheikh xolam féex kooku dafa toog rek dégg majjour bi di wax ku nekk naan gis naa balaa bu mag boo xam ne dafay wàcc dégg nga Fass xam nga gars yi nga xam ne dañuy mosantu yàlla di leen woon dara dañ koy tiitaroo buñ paree duñ ci am leen rek xam nga waxoon naa ko di ci tiitaru loolu ba njëriñ la tiitaru ci balaa bi wàcc waaye moom ba mu déggee nii ñoom majjour bi ñu ngi wax ne balaa dafa war a wàcc Fass xam nga nu def dafa dem dugg ci xalwaam di jàng latif pour yàlla fay dégg nga de wàccee balaa boobu yàlla yëkkati benn jigéen boo xam ne lan la mel naa na borom kashfu la woon ko amoon kashfu la Cheikh Tidiane sax da daan yónnee ci moom di ko wax nangam ak nangam loo ci xam lu mu waxaan rek loolu mooy am yàlla la ko daan wax mu toog gis balaa bi wàcc ba lu ko teree àgg ci suuf
chibre rek la mu gis ñi yëkkati balaa bi muy dem ci kaw asamaan di dem ci kaw asamaan ba gisutu ko mu ne lii daal lu ko waral bëgg naa koo xam mu dem julli ñaari rakka moom jullee ñaari rakka ñaan yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla pour yàlla xamal ko lii daal mooy sabab bi mu ne fu muy ñaane rek am ci alamul xay bi ñu ko fëkk yóbbu ko ba ci kër Seyd Ahmed Bannaani ubbi buntu ba fekk ko mu toog téye kursam di mu ne ko Seyd Ahmed araf naaka xam neen la naka te yow ci sa ñaan yi la yàlla yëkkatee ba balaa yi kon kay ñun ñëpp leen nekk Ahmed Bannaani moomu dégg nga ñaan ñii wax ne réew mi dina tàkk yàlla bu réew mi tàkk ci barke bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت والأمر غير مريج وذلك من حب الحبيب محمد